asalaamaaleykum yéen a ngi ak Sala fee mu fi ak feneen boo leen xoolee ndugg mi xam ni ceebu jën la ñuy togg waaw bu ñu ginnaaw bu ñu waasee suñuy jën ba mu set wecc dañuy ñëw tout simplement roof ak suñu roof fee mu fi ak feneen waaw xam ngeen ni léegi nag fee mu fi ak feneen day defar ay roof waaw commandé leen man nu mu gën a noppalee rek laa leen koy defaree roof yu neex yu saf ñu roof suñu jën buñ ko roofee ba dañ ci xorom nag ba mu saf waaw boobu. daal di suñu élément rosé ñi noonu ñu teg ko de côté ñëw jàmb suñu tamaate c'est important tamaate ju doy moo yor ceeb bu weex gis nga ko buñ ko jàmbee ba mu far niip lu ñuy def mooy ñëw saaf suñuy jën aniwaatim tëmbal tey damay saaf de jënu Europe yii boo ko dul saaf rek jaaxle boo leen gisee nag maa ngi ko saaf ci beneen cin boo xam bokkut ak cin bi ma nar a toggee parce que cin bi dama ko jënd bees xaw ma jikkoom du ma ci def sama jën yi moo di ko tas donc damay saaf ci cin bi nga xam miin naa ko xam naa ne du tas samay jën ma soog a ñëw teg cin bi nag gis nga ko ñëw russi élément russi yi soble kaani xeeñ genn wàll buy saf ñeneen ñaari piment végétarien la yéen a ma gën a xam xorom laal ci tuuti tamaate ñamb commencé nag ñëw nag bàyyi russi bi di dem ma laal ci tuuti tokkar ma jolle gu laa laas ñëw nag commencé bàyyi sama russi voilà moo ma ko bàyyee ba mu normal ma ñëw def ci suñu nokkos fee mu fii ak feneen bii mooy suñu nokkos jën numéro baa ngi noonu ma bindal leen 77 625 83 83 woote leen jël seen ay nokkos nokkos yi noppale na laay togg devient un plaisir voilà bu ko defee buñ ko ci defee ñu daal di yëngal ci saasi waaw mu génne guuba te gis ngeen ceeb bi dañ koy togg sans bouillon donc du coup ñun suñuy nokkos soo leen koy utiliser soxlawu leen sax def bouillon ndax def nañ ci ay tokkar ma jolli gulaalaas yoo xamante ni bii mooy tax nokkos yi dafa neex a neex bay bëgg a dee gis nga ginnaaw bi ñu cayee dañuy ñëw yëngal gis nga ko bàyyi mu créer ay sucre yooyu nag mooy ñëw indi goût bu neex ci ceeb bi mais warul xëm su naree xëm nga cay su amee couleur bi la neex nga ñëw tranquillement comme nu ma def nii nga am couleur bu doore bu rafet bu nice ginnaaw ma dooree un coup de nettoyage ma daal di ñëw nag def légumes yu dëgër yi mooy ñoom chou ñoom carotte nawe jaxatu ñaam bi baa ngi noonu mais duma ko ci defagum parce que bu ma ko ci defee léegi dafay ñor ba mu ëpp parce que ñaam bi Europe yi yéen a ma gën a xam ma xorom légumes yi soog a tëj ñëw nag soog a def ñaam bi basante yi kànja def sama ñaari dogu géej ju beurre diigal ndànk sama jën ya ma saafoon daal di sondi nag sama tamaate ñamb laal tuuti bi sax mënul ñàkk xaj na sama digganteeg yéen ma dolliwaat tuuti nokkos ruq bu ne ma bokk fa benn kudd bu ko defee légumes yi nañ saf jën yi nañ saf coow du jib sagar du xeeñ ma daal di tëj nag bàyyi ndànk sama cin baar voilà bu légumes yëpp ñoree soxlawuma légumes yi du ñor bay tas ne légumes yi ñor rek am tenue voilà nga wàññi sa gaz ndànk wala nga tey seppi suur bu fekkee teyu nga def ko man fay dem ba war a suur nga taalaat ndànk sa gaz ñam sa cin ba lépp daje nga seppi ba mu set boo seppee ba mu set fekk tey nga sa ceeb nële à côté nga tibb ci ñeex mi def ci daqaar ji mënul ñàkk li ma koy waxee ni sama ngi salivé ma sànni ci ñaari piment végétarien pour mu dolli ma goût ma dolli ci tuuti tokkar ma jox lekku laa laas sóor naa ñëw jeqi premier jeqi deuxième jeqi ceeb ba ñor xomm ma daal di jël sama suul ko ci ceeb bi directement waaw suul ceeb directement ci ceeb dafay jox goût ceeb boo xamante ni bii mais c'est super bon lii boo leen koy def ci ceeb bu weex moom soxlawul ñi leen di naan rosi leen netatu ngeen koy rosi du ko jaar day neex bu loolu weesoo nag xaj na suñu diggante yéen ñu ñeexal leen ko waaw ci suñu ñeex mi nga xam dañ ci def taqaar ba mu saf saapul mais lu neex lu saf laa leen di tegal nii bu loolu weesoo nag sama plat tey bi maa ngi koy may jox en masse waaw ci boutique africain ba di ko may aussi mes deux belles sœurs chéries je vous fais de gros bisous bu leen fàtte abonner aimer partager s'il vous plaît bisous.